ko yëkkati moom ñu yëkkati moom laa suuf ilaahu kalimatillahi al-ulya moom laa suuf ilaahu kalimatillahi al-ulya moom laa suuf ilaahu kalimatillahi al-ulya loolu dong mooy liggéey. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. mbokk yi seetaan ñoo ngi leen di nuyu di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah di ñaanal Cheikh Mamadul Muntaqa. mbokk yi ni ñu ko waxee woon ñu ngi dellu si tey ji fas yéene ànd ak kenn ci njaboot Cheikhul Khadim muy Serigne Saliou Mbacké borom jamono. Serigne Saliou nag defe naa bu ñu ko tuddee mag ñi ak ndaw ñi ñëpp ay xam kan mooy Serigne Saliou muy borom yërmande ja moom it di borom taxawaay bu rëy moom it la jiitu woon ci ay kilifaam rek a nekk ci moom. mi ngi feeñee jamono njaareem 1915 la feeñ ci way juróomu sell wu Cheikhul Khadim ak soxna Fat Jaxate. soxna Fat Jaxate moom waxoon naa leen ne moom sëñ Modou soxna moom sëñ Modou Assou mi nga xam ne njabootam gépp sëñ Tuubaa la ko joxoon soxna Faati soxna Mariam ak sëñ Hamza Toog sëñ Abdourahmane ñooñu ñëpp sëñ Mbàkke Jaxate ñooñu ñëpp ñoo bokk yenn way jur muy sëñ Modou. kon loolu it wane na jëf yi maamum ju baax soxna Fat Jaxate it nekkoon moom taxawaay bu am solo moom taxawaay bu rëy bi mu feeñee jamono it moom it wax naa la ci 1915 kon fukki at ak juróom la fi nekk ak sëñ fukki at ak nangam lu néew ndax 15 ak 27 day mel ni kon du bari fukki at ak nangam rek lay doon yoo xam ne moom lay nekk ak ku tedd gi Cheikhul Khadim waaye mu di koo xam ne it moom sëñ Saliou bi mu waree jàngit sëñ Alsaan Jaxate moom moo ko jàngal nga xam ne moom it moo ko dalal alxuraan sëñ bee ko dalal sëñ Alsaan Jaxate moom moo ko jàngal waaye moom it jaar na ci béréb yooyu yëpp nga xam ne da ngay xool béréb yu baree bari yoo xam ne ginnaaw bi fi way juróom bàyyi ko Cheikhul Khadim mu ne ci keppaaru Cheikh Moustapha it nekkoon na Tundóodi nga xam ne daana fa jàng ginnaaw ba it nekkoon na Mbakol nga xam ne ku yéeme la woon nga xam ne sëñ Mor Sassoum Jaxate yaakaar naa ma waxoon ne kii de ku fekkee jamonoom da nga gis borom cër bu rëy rëy xam-xam yitteel ko lool sëñ mu dem ak fu ne jaar na fa ba ku nekk xam ne sëñ Saliou ci xam-xam ci côté bu mu mën a doon ci digganteem ak boroomam yeneen façon xam-xam yi ni mu géejoo woon mu di koo xam ne it moom sëñ Saliou sëñ Blay Jaxate mi ma la waxoon daa am lu mu wax ci woon dane xiyaasul baraya sayxu saalixi yusri umuural wara la yamtari fihi mafla wasiqna bihi luusu bihi man yalus bi yafussa amaanin laysa binaaru yafa nubaahi bihi bil adli wa ilmi wa tuqaa fi kawnihi lillahi li xalqi yasma. nee na ki xet li bindee fi mooy Serigne Saliou nee na mooy koo xam ne kuy maanaam kenn ku texe di ko sikki sàkk nee na wéeru nañ ci moom doyloo nañ ko làqu ci ginnaawam te ku làqu ci ginnaaw Serigne Saliou nee na desu la tabbal sawara mu ne dañ koy puukare woon ak ci xam-xam ak ragal yàlla mu di koo xam ne it moom Serigne Saliou melaw rëy wi ko suñu borom jagleel nekkoon koo xam ne ginnaaw bi mu noppee gis sëriñ bi noonu la ñàpp ci ay bagab taxawoon ak Cheikh Mamadou Moustapha lool ba naar yi sax bu ñu mësaa ñëw Cheikh Moustapha daanañ ko laaj borom dara ju rëy yi kum doon mu di leen xamal ne Cheikh Saliou doomi Sëriñ Tuubaa nga xam ne it turam dafa côté wu ak 99 min asmaa'ul husna ne waxoon naa fi bu yàgg ne boo day wér di yaa saalih suba yaa saalih ngoon sa xol day set ci lépp loo xam ne caaxaan da nga koy mujj sori ndax aw turam mbóot yu rëy rëy da cee nekk moom Sëriñ Saliou mu di koo xam ne dafa yàgg nekk jàmbaar yàgg am taxawaay bu rëy ci ginnaaw ay kilifaam Cheikh Mamadou Moustapha Serigne Fadilu jumaa ji bi ñu koy liggéey yaari gaalam la yoroon li nga xam ne moo koy wutal boppam ak li nga koy jox addiyee te di teel bi mu war cee dem waxtu wu nekk ngir taxawaay bu rëy boobu nga xam ne amoon na ko moo nekk koo xam ne it la ko waykat doon wax ne yaa ashbaha naas bi Cheikhil Xadima yaa man yastawi indahu dinar wal madar yow yaa duru Serigne Touba yow Serigne Saliou xàmmee woo ab dërëm xàmmee woo it xandeer yaay koo xam ne it xalifatun rafaal islaamu raayatuhu rafan bihi tafatul quran wa suwar tey jii alquran ak i saaram nee na sëñ Saliou yu moo ko yëkkati ba ñëpp seen ko ci kaw waaye xalifatun jazabal mawla al xuluba lahu jasban bihi xaatil xaajatu wal basar sëñ Saliou mooy koo xam ne yàlla bijju xol yi ne bëgg leen sëñ Saliou waaye bañ ko bëggee nag lu mu leen jural nee na fajuk aajo mooy man xabahul jinn wal amlaak wal bashar sëñ Saliou nit ñi dañ ko bëgg jinne yi dañ ko bëgg malaaka yi dañoo bëggul sëñ Saliou waaye ka annahu rahmatul muhtadu taaxatuna iyahu waajibatun bil basri wal xidam dafa mel ni Serigne Saliou bi ko yàlla wàccee jamono day daggitu yërmande mu def ko cadeau sànni ko jàmm ngir yërmande mooy koo xam ne it waykat dana ne ko yaa man taqallaqta bil qur'ani mujtahida yaa man turabbi bila sawtin wala jalat yow de Serigne Saliou sa jikko mooy alquranul karim yaa mën a yar nit ba mu baax te doo ko dóor doo ko gëdd
waaye nan la daan yaree nit ñi di leen defar rabbaahum raqaahum suma awsalahum ila azizul mu'azzim bi isharati mooy di leen yar di leen yéege ci borom bi subhanahu wa taala yuusi xat kaana yuusihimu bi shukri fi ni'ami wa sabru fi lfaxirati wal musibaati boo déggee bu ñu tuddee sëñ Saliou tudd sant da daan digle baatu sant tey digle muñ ci musiba yi dal sa kaw lu mën a doon mu nekk koo xam ne it ku mën a topp ku nekk topp na la ci njabootu Serigne Touba Serigne Touba yi waxoon na sama dooma njabootu Serigne Touba gi kenn ku ne di ko wax ne ko neema noo bokk baay moo yor jikko ju sell yor melaw wu rëy yor taxawaay bu kawe moom Serigne Saliou am na ku koy tagg koo xam da koy tagg ba yàgg mu ne ko ibnu shabihu faruq al huda umara fil qawli wal fi'li wal ahkam wa shiyami nii ma la gisee yow Serigne Saliou Seydina Omar ibnu Xataab rek ngay nuróol ci ak mandu ak jikko ju rafet ak doxee mu sell woo xam ne yàlla defal na ko yow Serigne Saliou mu di koo xam ne it moom it fii magam yooyu jaar rek la jaar wutu Serigne bi toog jataay ba waaye feese ko del yaakaar naa lu mat fukki at ak juróom-ñaar yoo xam ne doon na ko xalifa Cheikhul Khadim ndax defe naa 90 ba 2007 defe naa lu sori fukki at ak juróom-ñaar yoo xam ne jëkk muy doon xalifa Serigne Touba it da daan sanc ay dëkk di taxaw tey jii boo nee Serigne Saliou da nga naan borom got boo nee Serigne Saliou borom xabbaan boo nee Serigne Saliou borom nguur boo nee Serigne Saliou borom jàppandal borom Serigne Saliou borom sandal dëkk yu ci nekk béréb bu nekk Serigne Saliou di fa taxaw di sanc di liggéey di yar aw nit di leen tërbiya ci dund ko ci jamono ju jafe-jafe nag jamono joo xam ne ju méttee métti la nekkoon koo xam ne dund alxuraan ak xasida mooy mbiram xasida yi doo ngay daan jàng moo ko daan bind ci loxoom bi machine yi moo li abagut moom Serigne Saliou ba nopp di leen toppatoo daaji ak di leen ko taxaw moom Serigne Saliou mooy koo xam ne it bi mu taxawaayam yu rëy yooyu ak melo yu mag yi ko yàlla jagleel xoola bi mu nekkee toogee jataayu Serigne Touba xoola béréb bi ñuy wax xel ko nga xam ne fukki daara ak juróom yoo xam ne kenn du yalwaani moo leen di faj moo leen di wodd moo leen di dundal mu ne bu la neexee jour in chita fuy ndooka wa fii njuralin aw fii amakinin uxra misla xel kooma seetal béréb yu la neex xool Serigne Saliou ñaata tonni ceeb lañ daan dundee te benn dongam Serigne Saliou di yalwaani kenn du fay moo leen di faj di leen wodd di leen dundal ci Serigne Saliou ba l'islam sosoo ba léegi Serigne Saliou lañ mas a dégg fukki junne ak ñaar ci dongay laxasaay nga bàyyi ko ci yoonu l'islam Serigne Saliou bi ko defoon ñaata imam la Serigne Saliou formé ñaata borom yi xam-xam la Serigne Saliou so ñaata gaañu baax la Serigne Saliou defar boole koog nag liggéeyub Serigne Touba bi ñëwal Touba kan moo defaraat jumaa ji Serigne Saliou barabub Serigne bi Serigne Saliou yokkaat mbedd yi Serigne Saliou dolliwaat titre foncier dëkk bi Serigne Saliou yëmut ca loola boole ko wuuf ñëpp jaboote leen moom Serigne Saliou doxe lu yéeme ci Serigne Saliou nga dégg ku dem ba am lim am ci ay at ak fi mu toll ci digganteem ak boromam xam ne dana ñibbi àjjana jëlaat fukki milliards na maa ko def ci liggéeyub Serigne Touba bi loolu melawoo mooy dajal waaye nekkoon koo xam ne it ku dëdd adduna ko woon ginnaaw adduna Serigne Saliou cheikhu tarqiya la woon boo xam ne alaamaat yi mandarga cheikhu tarqiya mooy ru'yatuhu tajidu bil amal xitaabuhu tanmiyatu lil xaal mu xaalatu musiratin anwaar fi bidaati kamali Serigne Saliou bu ko sa bët na masaana xott da ngay mel ni téléphone boo xam ne dañ laa roof ci chargeur bi na muy tàmbalee tonalité Serigne Saliou saa yoo ko masaa jéggi si rek yëg yàlla waaye boo déggee kàddoom dolli ko loo gën a jaxasoo moom leeri suñu borom yi gën a tàbbi ci yow yërmandeem juróoy joojoo daana taxaw guddi di naafila bu sëlmale danaan maa yërëm bindee fi ku dul yàlla mu bind jaam ñi maa la ci ëpp yërmande moom Serigne Saliou boole ko di dékku balaa yi ak musiba yi di wàcc ci kawam di seey ci jëmmam bu xëyee nañ sàkk sarax nañ cuubante nañ baalantax nañ dellu ci borom bi subhanahu wa taala Serigne Saliou mooy ko xam ne yunfiqu fadla maalihi wa yumsik fadli sani rabbin yamlik da daan joxe alalam ba noppi téye aw làmmiñam boole noppi daana wax ne lu dul l'islam aw ma ci defar aw ma ci ak yàq te xoolal lim defar l'islam ñaata jumaa la Serigne Saliou yeggale ñaata daara la Serigne Saliou taxawe ñaata béréb la Serigne Saliou defar tey ji bari na fooy wër ci réew mi jumaa yu baree bari ko ko yeggale muy Serigne Saliou Mbacké jumaa yu bari ko ko tabax muy Serigne Saliou Mbacké daara yu bari ko ko taxawal muy Serigne Saliou Mbacké ba noppi it ami melawu yaatu woo xam ne wuufoon na ñëpp sañoo ñëpp xajoo ñëpp ëmm ñëpp bëgg Serigne Touba boo ko tuddee mu sotti ay xéewal bëgg mag ña Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Mandoumbe gaa ñu baax ña koo ca mës a tudd Serigne Saliou sotti ay xéewal ngir yërmande ju yaatu ci nekk ci moom waaye li alxuraan di wax ne ma abdu rabbika ataa yatikal yaqiin na ngay jaamu yàlla ba nga fa bàyyi ko yaa ngi ko mën a dégg Serigne Saliou juróom-ñeent fukki at ak ñaar la am bi mu fi bàyyi ko faatul waxtu ameewul mbindeef bor ameewul ab jaam àq ba muy ñibbi àjjana de ba mu jëlee loxoom teg ko ci jël loxoom Serigne Saliou Touré teg ci dënnam dana ko am naa juróom-ñeent fukki at ak ñaar sama bis yëpp jox naa ko yàlla mooy koo xam ne lu ko waroon def na ko moom Serigne Saliou sàmm l'islam sàmm diine taxawu ko moo tax keroog bi mu fi bàyyi ko dafa am genn kàddu gu ne dama dégg kàddu gu yuuxu ca kaw daj mul ko malakoot ma ne goog kàddu gu mu ne islam la l'islam nee na kenn diggam ko moom mabbu mooy Serigne Saliou nee na kàddu ga ko baamtuwaat nee na mooy alxuraan nee na ku ko daan jàng di ko jàng lu ma fi ni ko da ngay gis image yi mu jàng di toog jàng di taxaw
jàng di suunu la coono yi bari teewul muy taxawoo mooy melakaan waaye jëf yu rëy yi bokk na ci xoolal yërmande mën a sàmmi sëñ Saliou buñ àndee ma dox jiitu leen taxaw gisuma leen ma leen jiitoo néeg leen bu ma leen xaar gisuma leen ma wàññeeku bu ma ñëwee fekk ngeen dem ma topp leen waaye duñ tàggoo xoolal jooju yërmande moom lu daan digal ne doomu aadama bu ne ñaari biiram la am biir boppam biir bàmmeel la sa biir bopp bu mu la yitteel ne la sa biir bàmmeel yitteel tax sa biir bopp la ca war a dem suñu borom dana ko ci def ko sa biir bàmmeel la ca war yaa ko ci war a def muy taxawaay boo xam ne bu rëy am na yaakaar naa sëñ Abdourahman moom sëñ Abdou Khoudous la ba mu doon wax naan busoo bi charia maanaam boo ko doon seet mooy sëñ Mbàkke Buso ci charia waaye boo ko seet ci pësiyëf nag nee na Cheikh Ibrahima Fall aw doxee noonu la am mooy melawoo ci bëgg Serigne Touba boo ko tuddee mu sotti rongoñam bari yërmande bëgg gone lool moom Serigne Saliou xajoo ndaw ñëpp Serigne Saliou nga xam ne barki démb rek am na ku ma nett damay bañ a tudd turam nee na doomam dafa nekk ca bitim réew damay bañ a tudd réew mi nee na amee bët bi metti nga xam dañ ne bët bi cancer la nee na hôpital yëpp xool nañ ko fajuñu ko mënuñu ko faj nee na mu ne ko moom doom ji moo wax bàyyam na ko nañ dem seeti sëñ Saliou nee na mu dagg bee ñëw biñ ñëwee mbaar miñ toog ñu dalal leen fi ñuy rang di siyaare sëñ Saliou nee na ba yàgg mu ne baay bi man de sama bët bi xesan sim daan xesan may am lu ma yëg ci biir yëgatuma ko fekk jàkkaarloo gi mu jàkkaarloo sëñ Saliou tax nee na bi ko baay bi xoolee mënatula xàmmee ñaari bët yi ban bët moo ci amatoon tawat jooju nga xam ne ci saa si éggagul sëriñ Saliou waaye bët yi rees te cancer la amoon ci bët bi noonu la reesee nga xam ne jàkkaarloo gam jàkkaarloo sëriñ Saliou mooy koo xam daana wax ne salaaw lu ma yëg du bokk ak lu ma yëgul moom Serigne Saliou Mbacké nga xam ne lépp lu ma sa tàbbi ci noppam rek yéen man de suñu borom ji da cay teew ak doxin wu rëy wi ko yàlla jagleel woon waaye Serigne Saliou woo tax tey ñu naan sant Serigne Saliou woo tax xasida yi di jolli Serigne Saliou woo tax tey jii nit ñi xam Serigne Touba Serigne Saliou moo nu dimbale ñu ndawatina ndax Serigne Saliou mooy koo xam ne moo nu sàkkal xel koom te xel xaw ma mat la bu ritwaan xadim maa xel koom mooy béré bu ba nga xam ne dañ fay sàkkoo ngërëmul yàlla ñu baree bari mu fexe bañ liggéeyal Serigne Touba te ku dox ku la taxaat ba nga liggéeyal Serigne Touba santal yàlla ndax ki la liggéeyaloo Serigne Touba moo la mucculoo kon Serigne Saliou ngi noonu mujjoon fi ci njabootu Cheikhul Khadim ci ay doomam 2007 la fi bàyyi ko waaye jëf li mu war a jëf lépp la ko tàmbalee ca ba mu feeñee 1915 ba waxtu wi ñu ko noppee gis ci zahir mu làqu ci suñuy bët ci zahir Serigne Saliou lu ko war lu nekk def na ko ci taxawaay digganteem ak boromam nekkoon jaamu ko yàlla boo xam ne ku ma sa xam ne pérum kurusam bi du dal tudd boromam maa ngi jéggalu yàlla sama borom maa ngi tuubal yàlla sama borom waxtu wu nekk ci lay jëm waaye mën a liggéey di jàmbaar joo xam ne ak pas-pas ak pëstéef bu kawe bu nekk ci moom warmal Serigne Touba ba daan tere ndaw ñu tudd turam ci lu ko matut loola warma la woon joxoon diggante bi Serigne Saliou kon Serigne Saliou ngi noonu tey ji boo xoolee foo dem ci àdduna bi rek fekk fa ay njabootam samp ay imam samp borom yi xam-xam tey jii donga yi ku ci taalif ak xasida da ngay wax ne ka dàq jàng arab ci àdduna moo taalif xasida yi te génn ñu fenn te barke leer boobu ngëneel yooyu rek moo ko may tey jii damay wax ne waa état bu ñu xamoon sëñ Saliou mooy ki nga xam ne moom la ñu waroon di fay sëñ Saliou la ñu waroon di taxaw ndax liñ bëgg ci nit ñi ñu mel ni sëñ Saliou woo ko defoon ci nit ñi jàngal la ba nga xam sa diine jàngal la ba nga yeew sa jamono jàngal la ba nga nungoo liggéey te doo yàq sa loo am nungu koo bokk te boole ko dara ko taalibe loolu misaal la ci kon yàlla nu ko yàlla fayal lu njabootam wasalaamaaleykum dañ ko yëkkati ñoom ñu yëkkati moom laa suuf ilaahu kalimatillahi al-ulya moom laa suuf ilaahu kalimatillahi al-ulya moom laa suuf ilaahu kalimatillahi al-ulya loolu